waaw honorable nga ne lan yow. xanaa taxaw ak sama càmmeñ ndeysaan. bi nga xam ni ba ma commencé ba léegi maag moom Sénégal nag ñi ngi koy doog a xam mais kii dafay yàgg supporter président Macky Sall avant muy dem mu VIP people ca temps tànjaa mu dëgguma ànd ak Seyna sama toolu jax Abdou Nguer ñetteel leen Sénégal yëpp a leen naw Sénégal yëpp a leen bëgg ndax seen dëggu ak seen wax dëgg Abdou Nguer ba ma la xamee ba léegi yaa ngi ci président Macky Sall bàyyi woo ñun gone président Macky Sall. dëgg la ci keppaaru Abdoulaye Wade lañ yaroo. dëgg la moo njëkk a def suñu maam conseil ca Kébémer. ba Macky Sall génne ñu génn toog. Dëgg la ay xale. Moustapha Cissé Lo mën na seede li may wax. ñu ànd ak président Macky Sall digoon ko ñaari mandat mu ànd ak kuréel mi ne ko di nga nekk député. dëgg la de ba ñu demee ba dégg lu ne Touré tey député la. dëgg la ma dem ci Kolda ànd ak Mame Boye Diao. ne ko da ngay nekk maire. mu am tey ma ñëwaat fii ci Fatick. ne Amadou Ba day nekk 5e président ak ñaari mandat. ñaar nga koy jox ñaari mandat. way Samba dégg parce que loolu man du ma wuti di ñàkk. barke porte Rasulullah bonheur la. way Samba jox ma loxo kon maa ngi woyee mag sama suñu président ba ni ñu ko àndewoon ci Grand Yoff lañ koy defaatee ñu ñëwaat fii ci Fatick. dajawaat ci àndaat kattanu defaat yàlla nii 2e mandat Amadou Ba dama bëgg ñu àndaat. célébré ko dimanche kattanu yàlla ak mbaaxam. lu waaye am nag na jël. lu waay am na jël ñun heure bi dañoo soxla réew mu développé réew muñ tabax. kon tooguma de lañ soxla. Abdou Nguer tontooguma bandi bi caga bi wuyu bi tontooguma ko de dama nekk ci campagne nañu bàyyi ba pare ma doog a wax ak moom bu ko kenn tontu amuñu maanaa kii mel ni gunóor kii mel ni xaru keccax Siri ak Sukke. amuñu sidigeeg sukke waaw kay